waaw Ousmane Sonko man jàpp naa ni dafa tooñ opposition bi. daf leen tooñ. waaw opposition bi moom wax dëgg fa yàlla war nañu am lu leen métti ndax waaw parce que Ousmane Sonko bi muy présenté Diomaye daf ñu wax rek nit ku jub mais dafa am yu waxutoon loolu nag moo sànk opposition bi maanaam waxuñu woon yeneen yi Diomaye président Diomaye làmboo. lii rek la ñu wax. daf ñoo wax nañu daf ñu ko présenté ci qualité bi nga xam ne njortu na ni ñu ëpp ci sénégalais yi looloo tax ñu topp ko muy que ni jub na mu jëlal ñu président Diomaye wax ni def na 15 ans impôt comme moom wan ñu neñu moo ko gën a jub waaw wax ñu ay qualité ngor yu ne ci moom expliqué ñu mais nag dafa ñëwutoon ak opposition bi ci li nga xamante ni mooy ay man-manam loolu wax ko opposition bi moo tax sénégalais yi maanaam dañuy gën a am dafa mel ni dañuy découvrir aat beneen nit parce que li ñu Ousmane Sonko wax ci moom gëm nañ ko ba noppi d'abord te ñu ngi ciy dox ñu jub gi ñëpp gis nañ mais yi ñuy découvrir nii mooy looy découvrir surprise bu neex parce que Lat Diop daf cee nekk rek ci koo xam ne wax na ko si mais ñu ko gëmoon bari mais ay nit sax jóg nañ dem voté li ji président Diomaye mais waxu Lat Diop boobu mi ngi woon ñoom ci seen xel ndax xeebaate bi waaw parce que par exemple xam nga Sénégal nit dañ lay xeet moom la Mame Cheikh Ibrahima Fall defoon ba mu demee ca fa mu dem am nu mu soloo ñu am nu ñu ko xoole mu ñëwaat soloo neneen ñu am nu ñu ko xoolee defal koy teraanga mu jël ko def ko ci poos daan ne yére yi ngeen ko defal waaye du jëmmi nit xam nga loolu mooy li nga xamante ni bii mooy mbir yi nit ñi interrogé wuñu kii Ousmane Sonko présenté ñu mooy kan fan la jóge bàyyiwuñu seen xel ci loolu et pourtant jàng na nekk inspecteur des impôts mais loolu yëpp dafa mel ni dafa muuru woon ci bëtu nit ñi xooluñu loolu yëpp yàgg nañu gis président Diomaye def ay débat ci télé yi ñu déglu ko mais yooyu yëpp dañ koo jël teg ko fële après ñoom ñi ngi ñëw ak yow ci ki fi jógee ni mu toll maanaam dañu jël président Macky Sall du sax la ca bopp ba jëmm ji lañ lay jëlal yaa ngi dégg yaa ngi dégg jëmm ji lañ la jëlal wan la daraja ñu wan la président Diomaye mu nekk ku mees sew waaw comprendre nga ñu jëlal la loolu ci moom si di def comparaison comprendre nga mais tey bi mu defee discours ñu fàttaliwaat foofu bala nga ñëw ci discours bi mooy jëmm ji osé woon génn wax ko publiquement ñu koy partage waaw démb bi Diomaye taxawee di wax président taxawee di wax moom ma nga woon enquêteurs yi di wax waaw ci enquête ma nga woon ci moom xamul ni moom bu loola di am waaw ca kanamu enquêteurs yi la koy ndeysaan ndekete gis nga moo tax sunu borom du yàlla mooy Karim yàllaay Karim booba la président Diomaye taxaw fa mu taxaw yow bu fekk yëngal àdduna wallaay wax yu am solo wax yoo xamante ne bi jàpp naa ni ñi doon laxasaayu ci wàllu ngóor jigéen di ci laxasaayu defe naa ni nag war nañoo noppi